أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكي وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki juliti, bokki talibi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal. Fi masariqil ardi wa magharibiha. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara. Di leen ndokkel ci weer wu tedd wi, waaye ci fanam yu tedd yi. Di ñaanu suñu borom subhanahu wa ta'ala mu maynu, nu yeggal leen ndigal li ci ak man ak tal ak fekke. Di ñaan suñu borom nangul nu suñuy koor ak suñuy taxaway. Alhamdulillah rabbil alamin. Ñi ngi sant yàlla ci may gi mu ñu may ñu dellu si ci suñu jataay bi ñu tuddee min baru Ramadan. Di jataay yëpp fàttilente ak labirente, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom tabaaraku wa ta'ala daf ko ne wabakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin, del fàttele ndax way gëm yàlla, way gëm yàlla yi ak fàttele da leen di jariñ. Nee na kon itam fa dhakkir in nafa'ati dhikra, del fàttele ndax ak fàttele luy jariñ la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon addiinu nasiha, diine ji diine laa birante la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu tomb tey mi ngi jëm ci tahrimul ghaybati wa shama'iha, te mooy xaraamu jëw ak déglu ko. Xam ngeen ni jëw moom lu xaram la. Jëw nag mooy wax ci nit ki loo xam ne mën naa am sax maga ca moom, waaye bu ko fekkee woon mu naqari ko. Nee ñu loolu mooy jëw, mooy waxal ko, di wax ci moom loo xam ne bu ko fekkee woon mu naqari ko, donte lu am la. Nee ñu nag bokkul ak nga wax ci moom loo xam ne bu ko fekkee woon mu naqari ko waaye du dëgg, loolu bu boobaa kadib lay doon, mooy fen. Moom nag ñaar yëpp xaraam. Ni fen xaraamee noonu la jëw xaraamee. Waaye ba tey nag dafa xaraam ki koy déglu, mooy ki nga xam ne benn déglu gu muy déglu moo waral aji jëw ji di jëw, wala dëggal gamuy dëggal. Moo tax ñu xaraamal jëw ak déglu ko. Moom nag suñu borom tabaraka wa taala moo ko tere, moo wax ni wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wataqullaha inna allaha tawwabun rahim. Suñu borom tabaraka wa taala moo ni woon bu leen di beru ñenn ñi di wéet di jëw ñenn ñi ci yéen. Loolu xam ngeen ne bari na yàqu gu am ci addina bi, am ci ànd yi, am ci bokkoo gi. Ca la ko yàq mooy ñenn nat dañuy wéet nekk ca ña ca des, ñeneen nit wéet nekk ca ña ca des. Bu ko defee nag ñuy wiñ ñente ay ayib, di feeñalante ay ñaawteef, di waxalante ay bon bon. Loolu nag suñu borom nee na dafa xaraam. Moom nag la suñu borom nuróole ak ne ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam mu faatu ba noppi muy jëfandikoo aw yàppam, te mooy muy jëfandiku ci mbokkam mu faatu. Xam ngeen ne
ku ne xam ne ni doomu aadama yàpp yi dagan ci moom wu nit bokku ci. Waaye gis ngeen suñ borom dafa misaal ne donte lu xaraaman la itam, ndax kenn ci yéen bëgg naa fekk mbokkam mu faatu mu di ko jëfandikoo. Loola nag kon mu doon ak ñaaw doon ak doye di, moo tax suñ borom di ko tere. Tere yi nag dafa am ci tere yi yoo xam ne bu ko suñ borom teree da koy daal di nuróoleeg mbir. Loola nag day wane ni tere ga dafa feddliku. Suñ borom mënoon nañoo tere jëw rek, bu ko defee jaam bu ne di nga xam ni jëw lu bon la. Waaye nag yàlla da koo tere ba noppi wax la mu nuróol, wax ne mi ngi mel ni kenn ci seeni mbokk faatu, ngeen dem ca bàmmeelam sulli ko tiim jëmmam ja di ca jëfandiku. Mu ne na ngeen ragal yàlla, yàlla mi nga xam ni aji jéggale la, maanaam ku mën a jéggale la waaye ku mën a yërëmale itam. Kon mbokk yi jëw ci bakkaar yi magi la bokk, waaye moog jëfandikoo sa mbokk ñooyam. Ba tey suñ borom tere nañu bu ñuy dégg waxi neen, waxi ju doye di. Nee na li ma leen digal mooy bu ngeen ko déggee ngeen dëddu barab booba bañ fa jaar. Te it bu boobaa na ngeen wax ni nun de ci lii lañ nekk, yéen nag ca la ngeen nekk ngeen nekk. Wa iza samicu llahwa waradu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Waaw, jamono boo xamee ni nekk nga ci mbooloo ñu bëgg a nekk ci di wax ci deri jaambur yi, di leen tudd ci ñaawal leen ak doye di leen ak yàq leen. Waaye yéen daal na ngeen daal di tànn seen mbirum bopp, waaye bu leen leen fekk ca loolee nu nekk. Buñ leen nee lu tax nangu leen a bokk ci waxtaan yi, ngeen leen daal lana a'maluna wa lakum a'malukum. Noonu daal ñu ngi ci suñ mbirum bopp mi nga xam ne jëf juñu yàlla digal la ñu nekk ca. Yéen nag loolu leen yàlla tere ngeen nekk ca. Ah, yéen bu ngeen ko mënee bàyyi mooy li gën ci yéen, waaye bu ngeen ko mënta bàyyi nag du tax ñu fekk leen ci. Loolu bokk na ci li nga xam ne jullit bu nekk war na koo bàyyi xel, mooy daal waxtaan moom bu mu neex mukk ba tax nga jàpp ne war nga ca duggee di dëggal ay ñaaw ñaaw ak i mbon bon yu ñuy wax ci nit ñi, nga ni da nga koy dëggal. Dafa amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmm ju doon misaal ci nit. Ma misaal ko ci ni moom de ko tuuti la te gàtt te nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko moo ne wax jooju de liñ koy xeeb xeeb bu nu ko tàbbalan ci géeji mu wexal ko xorom. Kon wax jooju waxin woow rek, waxin wu mata moytu la. Cheikh al Khadim radiyallahu anhu mos na ànd ak mbooloo di dem, am ku dajeeg ñoom di laaj jëmm ne leen ndax daje wu leen feek jëmm ju ànd meen moom. Am ca mbooloo ma ko ni te muy ku gàtt te ñuul, nee ñu sëriñ bi dafa daal di wax ni subhanallah, yéen nii ngeen di melalee seen mbokk yi, nii ngeen di misaali seen mbokk yi. Daal ni jëmm jooja nag jëmm jii nga misaal ci anam gi na nga ko wër ba gis ko jiggulu ko ba mu jigal la nga soog a ñëw bokkaat ci sama ànd bi. Loolu nag kon day tegtale ne jullit bi du caagi ne nu ko neex mu woyee ni nit, wala nu ko neex mu misaali ni nit. Loolu ab jullit ko def, jullit dafa war a xool misaalin wu rafet mu di ko misaale nit ñi, di xool niroolin wu rafet mu di ko niróoli nit ñi, waaye di xool déggin wu rafet itam mu di ko déggee waxinu nit ñi, bañ di wëlbati seeni wax ak seeni xalaat.
bu nit waxee ba noppi nga ni nangam la bëggoon wax, bu nit jëfee ba noppi nga ni moo ne lii la jëf, waaye nangam la bëggoon a jëf. Bu fekkee ñuy wax lu ñaaw ci nga dëggal, ni mu baaxoo amee ci ñooñ jamono, dañuy bu ñu waxee ni diw neeñu moo def nangam, am ku baax ku ne man de xamewuma ko loolu, wala man de njortuma ni loolu dëgg la, am ku jóg ni kooku daal jamono yi léegi ji daal nit ñi moom kenn jërëta miimal. Loolu ngay daal di njëkk a dégg, ak àttan na ko ak ñimee na ko ak mbir moo gis mu ne daal dañ naa musta am. Xam ne loolu lépp waxinu bëgg a dëggal ñaawtif rekk la. Kon yooyu moo tax suñu borom wax ni isa samiu llaha wa aradu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Waaw, tegal na ca salaamun alaykum la nabtaghi aljahilin. Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañuy réer di wax waxi réer gëflante yi réer moom, ñun moom duñu dem di leen sàkkoo jege, wala ñuy sàkkoo ànd ak ñoom.